ومن يواسي مولدا نبينا باب الهدى فلا يعصب حدا فاختر من واسمي ومن يواسي مولدا خير البرايا أحمدا فكشيء سيدا بدرا بخير وحمي dajalee ñëpp bis penc ñëpp di ragal lor yow mi màggaloon loolu te defe ko ci ndawal ak lu saf suukar Sëñ Tuubaa nee na doo fa dajeeg lor yomal xiyaam peese ay jëf moo fa am ñu teg yu baax yi nii teg safaan ba nii bu ëpp doole loolaa wat Sëñ Tuubaa nee na boo màggalee lii kenn du peese falaa yuhaasabu hada faxtariman wa azimi wax fee falaa yuhaasabu hada inda al xisaabil mufhimi waman taaman xayaa ci baat boobu laa nekkoon li man lahu xat xara amu ba jilan fa haba a xayraati ahlil himam maanaam benn boobu rek daa doyoon xam nga teew badar doy na mel ni ku teew badar rek doy na ndax ku teew badar dootu def yàlla lu ko naqari am na ci saxaaba yi ku mas a jël ab lettre ci plan de guerre Sayyidina Muhammad te mu tere woon ku ko génne def ko ci létti jigéen mu war ko yóbbul Abi Sufyaan Makka am ñu mu dajeel ñooña visite ko gis lettre ba xam ni plan de guerre yi yonent bi teg ci koy nëbb moom la kii doon yóbbul Abi Sufyaan ñu wax ko Sayyidina Muhammad ba mu dajale mbooloo mi bi mbooloo mi dajee yonent bi laaj diw moomu ni ko yow wax nañ ni yaa bind lettre bi jox ko jigéen ñii ñu war ko yóbbu ci Abi Sufyaan mu ni ko waaw man la Sayyidina Omar waaxu ak jaasi ji ba toll ak moom xàcc ko nar a dagg bopp bi yonent bi ni ko wàcceel sa loxo mu wàcce mu ni ko Omar kii daa demoon Badar dootu def yàlla lu ko naqari te Sëñ Tuubaa wax ni kullu man anfaqa fii mawlidihil musarraf maalan bi ghayri sarfi wala bi xaadari dirham nee na donte dërëm la ku ñëw fii xam ne def nañ fi lu ëpp dërëm innahu kaman xadar yow ma unaynin wa sabar lu unay ni metti rek mel nga ni ku fa teew te muñ ko wa yow ma badrin ak bisu badar war na sar te nga dimbali ñëwoo badar wax présent te boo waxoon présent rek yàlla baal la ndax yow mun bi xat xafara zunuba man xat xadara ku ni présent rek yàlla baal na la waaye yow ñëwoo wax présent kese da ngaa dimbali wa nasar lañ wax. kon noo ngi leen di ndokkeel ci bis bii di feddali taalibe gi maa ngi koy wax gaañi léegi wallaahi su ma nuyu woon gaañi te jàll doy na ma nanu bàyyi ba gannaaw suba ñun la sëñ Saliou Samb jaaroon na fi doy na sëkk ndax ku la xool mbaa mu gis la mbaa mu dégg sa jëf dina xam ne ku doyloo borom Tuubaa nga. nii borom Touba mel ci gàmm rek moo tax gàmm di sa bis xam nga bu ñu nee sëñ bi gàmm rek la am te nga xam sëñ Touba xam ni sëñ Touba toll ci Sayyidina Muhammad di nga xam ni kon sëñ bi rek la am yow Cheikh Ahmadou Bamba rek nga am parce que bisu borom Touba la bis bii bisu borom Touba la. calculer assasine ban at la dollooloon assasine bi sëñ Touba wax 1883 la nañ dellu boobu kan moo gàmm ci Afrique assasine kan moo gàmm ci Afrique mu ne ahyaytu mawlidan nabi min assasine kon kay bis bi Sëñ Tuubaa ko moom waaye ku ñëw Sëñ Xaadim Lo fii ak ñaar ñu mel ni Sëñ Xaadim Lo su leen yàlla boole woon ci menn penc lee di xew Masaalikul Jinaan lii di xew Baxdaad lii di xew Medinatu Salaam bu ñu leen boole woon ci menn penc gàmmu ko am ci Sénégal mu wat ko te demuñ njaareem kon Sëñ Tuubaa moom bis bi Sëriñ Tuubaa moo ko moom moomu ko ndànk nag bu baax la ko moom ndax aqsamtu billaahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu yonent bi yegg na ci lu ma bañati bañ na ko lu ma bëgg rek la bëgg nabiyul Mustafa xayru wala xaradi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu lu mu bañ laa bañ lu mu bëgg laa bëgg waa léegi lu mën a ëpp loolu dafay am asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jégalu bu baax a baax ñu ngi leen di jégalu jërëjëf alhamdulillah